Serigne Touba néna ñaan ko nangu ak mané ñaan du course guddu deug la mané ñaan du course guddu du dug xalwa dedet Serigne Touba néna du'a uman bihi tawassala mujabun bi nurihi allazi yajal hijab Serigne Touba néna mané du da mané ñaan du da mané ñaan né dedet néna ñaan bu ci gaaw moy bon allahumma rak bol ci rasulullah néna boné allahumma rek bëgg yalla gaaw néna yaronte bi yalla nangono deru xalwa course guddu yoy deru ko waye néna du'a uman bihi tawassala mujabun néna ñaan bëgg mu gaaw bol ci yaronte bi rek ka sallallahu alayhi wasallam senegal da bëgg ñu xamni yaronte bi rek ka bëgg sa sin ta melni rasulullah sallallahu alayhi wasallam dongol serigne touba lepp yaronte bi la antal karim anal qadim ah ana khadim man dama nek ay ustaz yu ma weur antal karim ana khadim dahran udim nak fika sanay sunu tuwal nako aduna o ma ci jot xawma ken o ma ken yela tag wallahi ci nak bo ne wala beug ja fa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ci lu wer ñom mag ñep yentu len japp yentu bi rakka gis nga mom rakka mom rek ibn abdullah bil fudallah innal kawakib yukhifa sinmar wax na yentibi lu ne wax na ma dox kuma gis ci mom kunni ku beug nga serigne touba doy ma la yentibi ken nga ci lu wer tay du bakal yentibi ken ana dafa am marir ak marirando ak yoy rek da bari legui ma lay fakol da bari da da bari waye dal lepp yentibi sallallahu alaihi wasallam kon ñu ñaan ci barke yonent bi yalla nga falu amin xawma lo bëgg nak ya xam li nga bëgg ya yalla neena ya'lamu sirrakum wa jahrakum li nga bëgg ya ko xam yalla falu ko amin bu deewene bo ñewé fi yalla nga yok amin ba yok barke yonent bi deew ba ñewé fi yalla nga yok ci da nga yok amin bu deewene ñu lañu fekkat fi kan du dé da nga may deug bu deewene ma ngi ñaan ci barke mam yi mam ñi amin ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam ci rada lay waxe dañu fekkat fi deewel inshallah ñun ñep kenn lu ci dé ndok yalla amen ci da nga yok amen ba yegg ñu yok ndax yaas wax nañu la nga sekk ak mom baax la nga jotté ak mom kilifep wax nañu sax baax ci barak am solo deug la gis nga baax rek am solo